dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo rahmaani rahim maa ngi sant yàlla saa borom aji fent ci bindeef yi moom yeyoo jaamu tey julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dellu xéewal ak njëggal ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew di suñuy sëriñ di ay sëñ daara ci wuy si bi ñu wuy si waa daara si Massamba Xuma di daara sëñ Souhaïbou Mbacké naa bala ñoo tàmbali liggéey bi rek daara fàttali alxuraan ginnaaw ba mu noppee maam na ci école xaalis jàng tubaabul maam la ñuy wax CFE di certificat d'études élémentaires wala ko amee ku ne xam ne rek tubaabul jamono yi amutam ay seel ñëw tubaabul maanaam ñëw Mbacké ñëw Mbacké ci la yóbbu CM Gaynde Fatma dafa cycle moyen te dafa 6e 5e 4e ba 3e mu am BFEM ginnaaw ba ñu yóbbu ko lycée bu Mbacké bi nekk yoonu Njaaréem bi fa la defee cycle secondaire am dafa seconde première terminale ba ci atum 2005 ci la dogal maanaam mu am bagam atum 2005 ci la am bac ñu orienté ko université Cheikh Anta Diop muy jàngu bu mag bi nekk ca université Gaston Berger maa ngi déglu yëpp université Gaston Berger muy jàngu bi mag bi nekk ca Ndar fa lañ ko yóbbu ci bànqaas bi jàngale wàllu yoon wàllu droit kon ginnaaw moom 2005 ba nañoo bac fii ci Mbacké lañ ko yóbbu maanaam Ndar mu jógale am njàngam ci université Gaston Berger ci wàllu droit waaw muy bànqaas bi surtout ci wàllu yoon mu nekk fa nag jàng fa ab diir 2005 ba 2009 yàlla dogal mu am li ñuy wax maîtrise ci droit ginnaaw nag maîtrise ci droit nag am na ko ba noppi nag waaye taxul na mu wéyal taxul mu yem fa am njàngam daa wéyal am njàngam kon ne di jàng ba yàlla dogal maanaam mu am lijaasa bu kawe ci wàllum njàng université muy DEA maa ko diplôme d'études approfondies ci wàllu droit mu am ko fa ngir mën a waajal ab doctorat ba mu noppee ci loolu nag ci atum 2012 yàlla dogal ab concours bi ñuy wax magistrature publique mooy fi ñuy loo fóone fi ñuy tàggatee maanaam àttekat yi juge yi mu bokk ci concours bi yàlla dogal mu jàll ba mu jàllee concours moom ci 2012 nag te lañ ko yóbbu ca fa ñuy loo fóone magistrat yi mooy fa ñuy tàggate fa ñuy formé loo fóone mooy tàggat fa ñuy loo fóone maanaam àttekat yi mu def fa yaari at ñu loo fóon ko tàggat ko mu génn nekk ab juge ba mu génnee foofu nag léegi nag ci lañ ko yóbbu nag maanaam ci tribunal régional bi nekk Tambacounda mu nekk fa di àtte kon moom ginnaaw 2012 moom ba mu noppee ci tàggatam def na ñaari at foofu muy 2012 2013 2014 ci lañ ko yóbbu nag maanaam mu nekk Tambacounda di fa àtte ci tribunal régional ba waaye nag yëmu ci nag ndax dinañ ko dénk dinañ ndombal tànk goo xam ne attekaay bi nga xam ne maanaam moo gàll na di atte xale yu ndaw yi nga xam ne mosoragul ñoom ko 18 ans dinaa ko mineur yi mooy doon seen président tribunal daal ñu atte mag ñi ak ñu atte ndaw ñi kon yàlla dafa la moom ba mu nekkee Tambacounda it nekkoon na fa ab attekat nekk fa ab juge waaye teewul ñu jox ko maanaam muy tribunal bi gàlloo atte xale yi nga xam ne amagul 18 ans ci atum 2015 nag ci la jógee Tambacounda ci atum 2015 ci la jógee Tambacounda yóbbu ko Fatick mu nekk fa adjoint procureur maanaam mu topp ci procureur bi nekk Fatick fa la nekk ba 2020 parce que ba mu nekkee Fatick it nekkoon na ci ñaari chambre yëpp ñu woowee chambre criminelle ak chambre correctionnelle chambre correctionnelle fa la ñuy àttee maanaam délit yi chambre criminelle fa la ñuy àttee crime yi mooy ñuy faat bakkan 2025 nag 2020 ba 2025 bi ñu nekk nii si Matar moom mu ngi Matam fa la nekk fa ak juge di fa àtte waaye moom lañ dénk tribunal bi nga xam ne moo gàllu àtte xale yi muy tribunal pour enfants te it si Matar ba noppi nag juge la waaye juge de l' application des peines la juge de l' application des peines mooy juge bi nga xam ne mooy ko diggante maanaam léeg-léeg avocat bi ak ñi denc ki ñu tëj nungu sin mooy tëdd kaso waaye léeg-léeg mooy dox seen diggante bu avec autorisation bu bëgg ak mu nga génn ak wala daa feebar rek moom daal mooy saytu maanaam peine bi fu mu toll bu ñu ko war a wàññi moo koy wàññi kon daal yaakaar naa moom ci tënk si Matar moom mu ngi noonu xaj na nag am na yeneen tàggatu yu mu def ak yeneen jaar-jaar yoo xam ne waxtaan wi xaj na ni ñu xaw a xoj nii moo tax mooy ñu ñatal ko waaye nag jigéen ab soldat mooy daal moom mbokkum taalibe la mbokkum murid la ba noppi nag di mbokkum daara ndax jaar na daara ba noppi te ba liir suñu daara la ndax it waxtaan yi dañ ko waxee rek sawar lool ne loolu moom sama yëf la kon day wane kon moom ba léegi moom doomi daara la kon ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci teewaay bi ak maanaam jot bi ñu jox
sëñ Matar bisimilah kàddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli. salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man wala. mbokku taalibe yi mbokku jullit yi teew fi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bi gën a kawe ci nuyu yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir xalif général kul murit di ko ñaanal wér ak gudd fan, waaye tamit di ñaan naal yi mu naal yépp ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu àggale ko ci sagoom. di nuyu mbokk yi fi teew yépp, xam naa duñ mën a lim, waaye képp ku nga xamante ni nii yaa ngi fi teew ñu ngi lay nuyu. di nuyu yi tamit ñi nga xamante ni nii bëggoon nañoo teew tam ay ngant. ginnaaw nuyoo yooyu nag dañuy fexe jotal ay baatu sant yoo xam ne mi ngi jëm ci Cheikh Massamba Xuma muy sunu xarit di sunu wólëre. yàlla def na bi ñu xamante yàggul dara, waaye jàng nañ ci moom lu bare nit ku baax la, waaye tamit nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg di jëf ju rafet. waaw maa ngi koy sant di fedd li kóllëre sama diggante ak moom. dëgg la baaxoowuñ ji am waxtaan yu mel ni, ndax ñun suñu liggéey daf ñoo xaw a tënk, waaye moom daf di jëmm joo xam ne lum ñu sant rek dañ koy bëgg a def. rawatina nag lii nga xam ne am nañ ci, yàlla dogal ne am nañ ci tuuti expérience, ndax ci suñu profession liggéey la boo xamante ni nii dañ koy def tout le temps. mën naa ne que comme ni ko sëriñ bi waxee sànq, depuis biñ dooree suñu carrière ba nii may waxee ak yow, man ak xale yi moom daanaka dañoo allo baax na daa mel ni ñëwul de allo. ak ay personnalité politique, ay membres de la société civile ak ay partenaires au développement. mu nekkoon ndaje mu yaatu mu nga xamante ni nii amoon na solo lool. objectif maanaam solo assise nationale yooyu dama koy baamtuwaat, du dara lu dul fexe ba intégrer école coranique yi mooy daara yi ci système éducatif national. mu nekk loo xamante ni nii yàgg nañ koo bëgg, jàngalekatu alxuraan yi yàgg nañ koo bëgg lool, waaye gis nañ ne ba léegi dafa xaw a sooxe. ci ndaje moomu le ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy yëkkati woon na fa ay kàddu yu am solo, xalaat ne njàngalem alxuraan war naa mën a ne ci école française yi, ndax xam-xam amul benn buñ ciy dàq, rawatina alxuraanul karim. ndax école française solo si du dara lu dul tàggat xale ba mu màgg am xam-xam jariñ réewam. alxuraanul karim yi tamit naka noonu. waaw téere la bu màgg boo xamante ne ni dañ koy jàngale ci daara yi, fexe ba ndaw li mokkal ko, boo mokkalee ñu sol la yeneen i xam-xam ya ca topp, ba boo génnee ku la gis xemeem la ci colin, xemeem la ci jikko, xemeem la ci ay jikko yu rafet. kon ñu jàpp ne yell na fépp foo xamante ni nii ña ngi fay
maanaam yi tamit jàngale alxuraanul karim ak xam-xam ya ca aju. loolu moo waral yi tamit assises nationales yi yamul foofu, ndax am na ay ndaje yeneen yu bari yu ci topp yoo xamante ni nii solo si wundul dara lu dul fexe ba moderniser daara yi. waaw bu ñu waxee moderniser daara nag mooy fexe ba ndongo daara bi barab ba muy jàngee alxuraanul karim nekk barab boo xamante ni nii dina fa jàng alxuraanul karim ci sagom, mu nekk barab bu sell bu set, muy sol yére yu set, ba tey bu jeexalee njàngam alxuraanam wala bu koy jàng yi tamit en même temps ñu man di ko jàngal yeneeni xam-xam lu mel ni informatique, lu mel ne les nouvelles technologies de l'information et de la communication, maanaam li ñuy wax xarala yu bees yi. wàññiwul dara, day gën a baax rek, ndax alxuraan kum jiitu ci sa dënn doon nga nit ku baax ba noppi. léegi nag buñ ca dollee yeneeni xam-xam lu mel ne informatique, les nouvelles technologies de l'information et de la communication, xarala yu bees yi, loolu day tax formation bi day gën a ñoŋ. day tax boo génnee ci école boobu métier mu ki génne ci école française def yow yaa ko koy dàq, ndax di nga am moom lu mu amul, muy alxuraanul karim. donc loolu moo waraloon ndaje yooyu ñu doon amal jëmale ko ci la modernisation des daara. mais yi tamit il faut que daara yi te dafa jot sëkk ñu am li ñuy wax une reconnaissance institutionnelle et pédagogique, ndax informel bi bokk na ci li leen gaar, li leen téye, bokk na ci li tax mënuñoo dox jëm ci modernisation boobu. ndax jàng alxuraan niñ ko xamee, man ni ma ko doon jàngee bi ma gën a nekkee tout tànk mooy da ngay def tànku neen dem toog ci barab boo xam ne day xat lool, ñu lay jàngal alxuraan yàgg say moroom. baax na, waaye buñ ko gënee moderniser ba xale bi nga xam ne dina ñëw mën a jàng ci barab boo xam ne dina sell, dina set, dina sol yére yu sell, loolu yi tamit day gën a baax. te xam naa ne loolu dinañ ko gën a mën a développer ci kanam tuuti incha allahu rabbi. waaye nag dañuy, balaa ñu ciy dugg bu baax, dañuy samp benn laaj: naka lañ mën a def ba réussir mission boobu? nan lañ mën a def ba daara cër bi nga xam ne moom la yellool ñu jox ko ba mu mat sëkk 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 sëkk? nan lañ mën a def, ci yan anam lañ mën a jaar pour loolu mën a ne? ndax loolu mën naa ne sans droit, sans justice? ndax loolu mën naa ne? fooguma ko. ndax justice dinañ ko firi, daara xam naa ne dina jafe pour ñu firi ko ndax ay sëriñ daara fi toog, waaye mën nañ cee tàmbali. lan mooy daara? le terme daara vient de l'arabe daar, qui signifie maison ou demeure. ñu ne daara mooy baat boo xam ne mi ngi jógee ci benn baatu arabe bu ñuy wax ad daar, di firi kër wala dëkkuwaay. On peut le définir comme étant tout lieu d'enseignement qui n'est pas structuré sous forme de classe, c'est-à-dire dont l'espace d'apprentissage est unique et dans lequel est livré sous la tutelle d'un maître appelé Serigne Dara une éducation islamique basée sur la mémorisation du Coran. ñu ne daara mooy barab boo xamante ni nii barabu njàngukaay la, waaye nag baaxoo wuñ koo xamee ci comme niñ koy gisee ci école française yi nga xam ne day am ay classe, ñu naan fii mooy CI, fii mooy CP, fii mooy CE1, fii mooy CE2, fii mooy CM1, fii mooy CM2. niñ ko baaxoo xamee mooy barab la boo xamante ni ñëpp ay toogandoo benn place di jàngandoo, ñii dañuy door a dal, ñii xaw nañoo sori tuuti,
ñii mokkal nañ ñii beqi nañ ñii bind nañ kaamil waaye nag ci tutelu ci kilifteefu ki nga xam ne moo leen di sol xam-xam bi ñu koy woowee sëriñ daara ngir donga daara bi dem ba mokkal alxuraanul karim loolu mooy daara. Justice wala droit nan lañ ko mën a firee. Le terme droit ou justice est un concept aux multiples sens désignant principalement un ensemble de normes ou de règles qui organisent la vie en société. Donc droit mooy mën nañ koo firi ci ay sens yu bari waaye biñ ci gën a jàpp mooy ay charte yoo xamante ni nii dañ koo teg pour xool nan la ñuy def ba nit ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk ci benn société ñu dëkk ci jàmm di demlante ci am anam yu gën a rafet te kenn bañ a tooñ sa morom. dafa am nag lu ñuy wax droit objectif ak lu ñuy wax droit subjectif ni ma firee droit sànq loolu la ñuy wax droit objectif un ensemble de règles qui régit la vie en société loolu mooy droit objectif. Droit subjectif nag bu ñu ko waxee mooy ay prérogatives maanaam ay àq ak ay yelleef yoo xamante ni nit ki ci boppam daf koo am ñu war ko koo jox ba mu mat sëkk loolu la ñuy wax droit subjectif. léegi nag bu ñu bëggee tontu ci laaj bi ñu sampoon la sànq naka lañ mën a def ba daara place bi nga xam ne am na ko ci société bi ñu nekk mu moom ko ñu jox ko ba mu mat sëkk te ñu war koo jaare ci justice naka lañ mën a def pour que loolu mën a antu il faut que ñu jouer seen rôle pleinement ci système éducatif national maanaam ñu fexe ba intégrer li nga xamante ni nii mooy njàngaleem alxuraan ci biir école yi lu mën a nekk la il y a des réticences nag réticences yi bari na mais yaakaar naa ne volonté politique bi moo xaw a des waaw suñu autorités yi yaakaar naa buñ ci gënee farlu waaye tamit njàngalekatu alxuraan yi muy sëriñ daara yi kilifa diine yi gën a taxaw dooleel seen bopp luy war a mën a nekk la waaye nag ñi ngi commencé ci formalisation il faut que ñu formaliser njàngaleem alxuraan ci daara yi ma ngi ko doon wax sànq informel bi parce que informel fu mu am rek sooxe day daal di am fexe daara yi am statut loolu mooy formalisation nga xam ne lépp looy def rek muy daara muy leneen lépp loo activité boo mën a gis ci àdduna doomu aadama bi di ko def tant que jaarul ci yoon ci droit ci justice dina am ay gàllankoor donc tàmbalikaay bi foofu la fexe ba daara yi ñu formaliser leen ñu am statut bi ci topp mooy il faut qu'on soit beaucoup plus respectueux des droits de l'enfant waaw ak yelleef yi nga xamante ni nii xale am na ko ñu bañ ko koo xañ ñu jox ko ba mu mat sëkk te loolu dafa war a am ci biir daara yi ci mu war a feeñ ci njàngale mi nga xamante ni ñu ngi koy jàngal xale yi bi ci topp mooy la nécessité d'une application effective des lois d'orientation sur l'éducation religieuse parce que dinañ ci ñëw am na ay lois d'orientation yu bari yoo xamante ni nii mën naa ne que sax ba léegi c'est en phase de projet de loi nekkagul yoo xam ne dañ ko voté assemblée nationale ba adopté ko ba président de la république dëggal ko ñu publier ko au journal officiel ay projet de loi la rek yoo xamante ni nii ba léegi ils n'ont pas encore vu le jour feeñaguñu bi ci topp mooy le rôle et la place des sëriñ daara maanaam sëriñ daara yi seen place ak seen rôle dëgg fan la ban taxawaay lañ war a am ba ñu jëmmal njàngaleem alxuraan ci école publique wala école privée wala ci institut islamique dinaa ci ñëw am nañ ci
rôle bu ama am solo boo xamante ni nii jàpp naa ne ba léegi des na faaw ñu gën koo ñoŋal. donc lii ma fi lim nii moo waral suñu waxtaan wi xam naa ne introduction bi xaw naa gudd tuuti suñu waxtaan wi dinañ ko amal ci ñeenti pàcc bi ci njëkk mooy le cadre juridique et institutionnel des daara mooy premier axe bi ci topp mooy les droits de l'enfant dans le cadre de l'enseignement religieux. Troisième partie bi mooy le rôle et place des sëriñ daara pour l'intégration progressive de l'enseignement religieux dans le système éducatif national. bu dee pàcc bu njëkk bi mooy le cadre juridique institutionnel des daara mooy formalisation bi ma doon wax sànq. dafa am lu ñuy wax constitution xam nga Sénégal bi Ablaye Wade ñëwee ci nguur gi en 2000 dafa def référendum ñu am constitution boo xam ne prolongement la certes mais am na ay coppite yu bëri ñu koy wax la constitution du 22 janvier 2001 constitution boobu dafa làmboo wala dafa nangu ni que am na ay àq ak ay yelleef yu nga xamante ni nii doomu aadama bi rawatina xale daf koo am mooy livre bi ma yore la constitution du Sénégal léegi buñ jàngatee constitution bi nga xamante ni ni mooy ndey charte réew mi amul benn charte bu ko féete kaw ndax loi buñ voté assemblée nationale rek mi ngi roote ci charte bu kawe boobu ñuy wax constitution kon nekkul loo xamante ni nii lu ndaw la lépp luñ xalaat ba dugal ko ci biir rek dafa fekk mu nekk lu nga xamante ni nii lu ama am solo la te kenn amul droit voter loi boo xamante ni nii day waroo ak constitution assemblée nationale amul droit voter loi boo xamante ni nii day aller à l'encontre de la constitution sinon conseil constitutionnel da koy nërmel mooy livre bi léegi buñ jàngee constitution boobu dafay wax ci article numéro 8 ne la République du Sénégal garantit à tous les citoyens le droit à l'éducation, le droit de savoir lire et écrire et les libertés religieuses. Article 8 dane réewum Sénégal day garantir bépp citoyen képp koo xamante ni nii ci réew mi nga juddoo nga bokk fi am nga àq ak yelleef boo xamante ni mi ngi jëm ci sàkku xam-xam am nga droit sàkku xam-xam mën a lire mën a bind waaye tamit nga exercer sa religion ci ni mu la neexee waaye nag bu mu waroo ak li ñuy wax ordre public bu mu ànd ak lenn lu nga xamante ni day yee fitna wala leneen loolu la article 8 wax mais yamul foofu buñ continuer am na article 20 numéro 20 dane les parents ont le droit naturel et le devoir d'élever leurs enfants. Ils sont soutenus dans cette tâche par l'État et les collectivités publiques. mu ne parents d'élèves yi ñi nga xamante ni nii ñooy waajuru xale yi nga xam ne ñooy jàng ci daara yi am nañu sañ-sañ yar seen ay gone waaye ci yar boobu état bi daf leen cee war a dimbale daf leen cee war a dooleel ak ay bànqaasam ci loolu article 8 bi continue ne la jeunesse est protégée par l'État mu ne ndaw ñi état bi moo leen war a protéger ak ay bànqaasam les collectivités publiques contre l'exploitation, la drogue, les stupéfiants, l'abandon moral et la délinquance. mu ne ndaw ñi état bi moo leen war a protéger moo leen war a aar état bi ak ay bànqaasam ba kenn du loru ci lépp loo xamante ni exploitation la mi ngi mel ne maanaam yalwaan du jox keneen drogue mooy sineebar
wala ñu bàyyi la abandon, ñu bàyyi la fàtte la, jéemuñu ci yow dara, ak délinquance. Délinquance mooy sàcc wala yu jëm ci yooyu. Article 21 daal di continuer ne l'État et les collectivités publiques créent les conditions préalables et les institutions publiques qui garantissent l'éducation des enfants. Kon constitution bi mo wax sànq moo ne état ak ay bànqaasam ñoom ñoo war a créer jumtukaay yi nga xamante ni nii ci la ñu war a mën a jaar ba xale bi mën a jàng ci njàng mu sell, njàng mu jaar yoon. Article 22 daal di ne l'État a le devoir et la charge de l'éducation et de la formation de la jeunesse par des écoles publiques. Tous les enfants, garçons et filles, en tout lieu du territoire national ont le droit d'accès à l'école. bu ma ko firee dama naan état moom moo am devoir warteef la ci état mu fexe ba éducation boobu ak formation bi ñeel ndaw ñi nekk lu dëggu ñu koy amale ci école publique. mu ne xale boo gis muy góor wala muy jigéen ak fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi am nañu droit dem école jàng. Les institutions et les communautés religieuses ou non religieuses sont également reconnues comme moyens d'éducation. Constitution bi yamul foofu dem na ba ni kuréelu diine yi wala kuréelu këru diine yi dañ leen a reconnaître comme ay moyens yoo xamante ni mën nañ faa amale am njàng. Donc foofu nag mën nañoo am benn taxaw seetlu tuuti. Commentaire biñ ciy def mooy est-ce que constitution bi li mu wax muy lu kawe te am solo lool est-ce que niñ ko waxee sur le plan théorique est-ce que jëmmal na ko sur le plan pratique ndax ni mu ko waxee nii muy wax ju neex gisee nañ ko ni doxee na noonu fexe ba ndaw ñi niñ amee possibilité jàng dans les écoles publiques françaises ndax am nañ possibilité boobu def nañ ko fexe ba xale yi mën a dem ci école coranique yi amal fa seen am jàng comme niñ koy amale ci école française yi ndax ku ne xam na ni école publique française parent d'élève bi du fay de doo fay dañ lay recruter ab enseignant di ko fay weer mu am carrière am avancement di jël congé di noppalu mais pourquoi duñ defal loolu suñ daara yi fexe ba niñ ko defalee enseignants yi nekk ci école publique française ñu amal concours boo xamante ni ci la ñuy recruter sëriñ daara yi suñ leen recruter ñu jël ñi nga xam ne ñoo raw ñu jël leen dugal leen ci école boo xamante ni dinañ fa mën a jàngale alxuraan jàngale fa xam-xam état bi di leen fay yoral leen seen ay indemnité wutal leen logement ak ya ca aju moo tax ma ne est-ce que constitution Sénégal ni mu ko waxee nii mandargaal na ko ci jëf kon foofu mel na ne am na lu xaw a sooxe tuuti ndax du caage ne da ngay voter ay loi rek yam ci déedéet da ngay jël ay décret d'application publier ko fexe ba ni nga ko waxee nga jëmmale ko ba ñëpp gis ci seen bopp. ñu des ba tey ci constitution bi ma fi wax sànq article 23 nee na des écoles privées peuvent être ouvertes avec l'autorisation et sous le contrôle de l'État dem na ba ne sax kum neex nga créer école privée waaye balaa nga koy créer balaa ngay ubbi école privée faaw nga am ci ndigalu état waaye tamit état du yem foofu day koy contrôler ndax njàngale mañ fay jàngale baax na dëppoo na ak yoon ndax programme yi baax na di yabal ay inspection
ñu ñëw di inspecter di xool ndax njàngale mi jaar na yoon, ndax conditions yi respecté nañ ko waaw wala déet. léegi suñ demee au niveau régional maanaam charte yi nga xamante ni Sénégal da caa bokk mu mel ne yeneen réew yi comme réew yi nga xam ne moo ñu wër ay Mali ay Mauritanie ay Guinée, réew yooyu dañoo dajaloo def lël fexe ba créer lu ñuy wax ay charte ngir gën a dëggal àq ak yelleef yoo xamante ni jëm na ci wàllum njàng éducation. mën nañ cee lim la charte africaine des droits de l'homme et des peuples. charte boobu ay réew ñoo daje, ay réewu Afrique ñoo daje daal di xaatim ab charte bu ñuy wax moom la ñuy wax la charte africaine des droits de l'homme et des peuples. ñi ngi ko signé ci Kenya, capitale bi di Nairobi, le 21 juin 1981. léegi charte boobu mi ngi wax ci article 17 ne xale bu ne am na droit jàng dem jàng. Sénégal tamit ratifié na en 1998 la charte africaine des droits et du bien-être de l'enfant, qui consacre en son article 11 le droit à l'éducation des enfants dans le respect et la dignité. Donc charte africaine des droits et du bien-être de l'enfant, Sénégal ratifié na ko en 1998 te ci charte boobu article numéro 11 daf ne xale bi am na droit dem jàng xam-xam, te bu koy def dañ koo war a jox respect waaye dañ ko war a jox gëddaam ak xam ak gëddaam ak yelleefam. léegi nag bu fekkente ne dañoo ñëw ci li nga xamante ni ce sont des lois nationales, les lois et les règlements. bu ma waxee loi mooy li nga xamante ni les représentants de la nation mooy les députés, assemblée nationale moom la ñuy wax pencu ndaw réew mi, dajaloo nañ voté ab loi, bu boobaa dañ koy considérer comme une loi du pays. bu ma nee règlement nag mooy décret la boo xamante ni moo xam président de la république moo ko jël, moo xam muy arrêté boo xam ne ministre moo ko jël wala sous-préfet wala préfet. dinañ ci jukki ay loi ak ay décret yoo xamante ni mi ngi ñeel wàllum éducation ndaw. ñu ngi koy doore ci la loi numéro 91-22 du 16 février 1991 qui définit l'orientation de l'éducation nationale. loi boobu dañ ko voté assemblée nationale pour jëmmal njàng ak njàngale ak ci yenn anam lañu war a jaar mécanisme yi pour mu ñoŋ mu gën a dëgër. waaye tamit ci at yële ñu weesu en 2000 Sénégal am na benn forum bu nga xamante ni amoon na muy forum mondial sur l'éducation. ñi ngi ko amale woon fii Sénégal ci mois d'avril 2000 ñu voté fa benn loi boo xamante ni biñ jógee ci forum bi loi numéro 2004-37 boo xamante ni moo instauré la scolarité obligatoire pour tous les enfants âgés de 6 à 16 ans. loi la boo xamante ni dana xale bi nga xam ne dafa am juróom-benni at ba muy am fukki at ak juróom-benn obligatoirement dañ ko war a dugal école mu jàng. te loi bi nag neewul école française wala neewul école coranique, njàng rek la wax. voilà am na aussi décret boo xamante ni moom la ñuy wax décret numéro 77-987 du 14 avril 1977 portant statut des enseignants qui fixe leur grade, leur classe et leur échelon, de même que les modalités de leur recrutement et de leur avancement. mooy li ma doon wax sànq. gis nga président de la république bi assemblée nationale voté loi dafa jël décret boobu ci lay màndargaal nan la ñuy recruter jàngalekat yi ci école publique française. ñu leen di fay, di leen di jox seen émolument, di leen di jox seen ay indemnité weeru dee ñu fay leen ñuy avancer.
léegi lan moo tax ni mu ko jëmmale ci école publique française jëmmalewu ko noonu ci njàngaleem alxuraan loolu ab xeex la boo xamante ni ñun ñëpp war nañoo taxaw xeex fexe ba niñ ko jëmmale ci école publique française ñu jëmmale ko noonu ci école coranique yi fexe ba di amal ay concours yoo xamante ni nii ci la ñuy recruter ay jàngalekatu alxuraan ñu leen di woowee sëriñ daara suñu leen recruter ñu former leen formation boo xamante ni nii su jeexee ñu affecté leen ci biir réew mi région bu nekk ñu tabax fa benn institution benn institut boo xam ne fa la ñuy jàngalee alxuraanu karim ak xam-xam yi nga xamante ni moo ciy topp donc loolu tamit lu am solo loolu loo xamante ni nii dañ cee war a dox jëm ci bañatee xaar voilà léegi nag loolu su amul war nañoo mën a taxaw tuuti amal lu ñuy wax taxaw seetlu lan moo tax loolu amul ak lan lañ war a mën a def ba loolu am parce que tamit bu ñu xoolee condition d'enseignement yi nga xamante ni mi ngi am ci yenn daara yi waxuma yëpp nag am na ci daara yoo xamante ni nii soo fa duggee di nga xam ni que la yàlla xam doy na waaw loolu nag parents d'élèves yi aussi dañ ci am responsabilité bu kawe bu rëy da ngay jur sa doom rek yóbbu daara fàtte doone man kat naa dimbali sëriñ daara bi ci ceeb naa ko dimbali ci diwlin naa ko dimbali ci saabu daanaka sax mën naa ne xëy na sëriñ daara bi day xool diggam ak suñu borom ne xëy na naa jaamu yàlla ci xale yi waaye coono dong nga koy teg waaw loolu mooy waral daara yi soo ci duggee sëriñ daara bi amut lu mu jënde saabu bu doy yére yu doy dàll yu doy pour xale yi nga xamante ni ña nga fa loolu nag ay nit moom fu ñuy dajee te set gi sooxe dina xaw a doy waar donc loolu tamit ab liggéey la boo xamante ni dama ciy interpeller parents d'élèves yi xëy na bu ñu fi nekkoon dinañ déglu message boobu lu am solo loolu mooy waral ñuy poser question à chaque fois di yenn ONG yi di génn ci télé bi ak ci rajo yi ndax ñoom dañ ne xale warul génn ci mbedd di yalwaan indi na wax ju bëri ba sax des fois ñuy dëkkal sëriñ daara yi foo xam ne dëkkuñu fa ndax dañuy jàpp ne sëriñ daara yi ñoo leen di yalwaan loolu donte am na ñoo xamante ni nii dañuy exploiter mendicité xale te loolu loi da koo interdire da koo tere te loolu dinaa ci ñëw maanaam nga jël xale jàngaloo ko yaroo ko yaru diine ba pare di ko yalwaanloo bu indee li nga yalwaan nga def ci sa poos loolu yoon da koo dàq da koo tere waaye nag il faut que ñu nuancer tuuti ndax daara ak yalwaan yaakaar naa ne dafa nekk loo xamante ni nii ñun man personnellement xam naa ko ndax ci laa màgg nekkoon naa ci daara waaye nag yalwaan woowu terewul que ni firiwul ni sëriñ bi yalwaan bi da ci profito da ci dimbali ko ndax faaw koo xamante ni nii amoo loo dundalee say dongo war nga leen mën a wax ñu jël seen pot dem yalwaan pour bu ñu xiifee ñu lekk loolu kenn terewu ko ci perspective boobu laay continuer 1998 amoon na ay recommandations ci nan la ñuy développer modèle de formation à travers le programme de modernisation des daara ci loolu amoon na lu ñuy wax benn accord cadre pour la promotion des daara ñu signé ko le 1er décembre 2010 entre le ministère de l'enseignement et le collectif national des associations des écoles coraniques du Sénégal accord cadre boobu ministère de l'éducation moo ko seqoon ak collectif bi ma wax sànq pour ñu xool nan la ñuy def pour jéem a moderniser daara ba problème yooyu yëpp nga xam ne lim naa ko fii mu jeex wala su jeexul tamit mu wàññeeku bu baax a baax. waaye tamit accord cadre boobu dafa nekk texte bu am solo ndax li tax mu am solo mooy dafa
wax ay charte yoo xamante ni sëriñ daara bi ci la war a mën a jaar pour mën a tijji école boo xam ne fa lay jàngale alxuraanul karim. bari na ñu nga xamante ni ñi ngi ubbi seen daara te xamul ne daara bala nga ko ubbi daa am ci yoon woo war a jaar. baax na nag nga tijji daara dafa jàngale alxuraanul karim téere bu màgg bi waaye li gën mooy balaa nga koy def nga def ay saytu laaj fan nga war a jaar pour am autorisation yan këyit lañ lay laaj loolu yëpp dinaa ko leeral fii incha allah. Donc cet accord cadre stipule que pour obtenir l'autorisation d'ouvrir un daara, le postulant doit fournir les informations suivantes. maanaam sëriñ daara bi balaa muy tijji daara dafa war a joxe ay information yooyu mooy benn sur le fonctionnement du daara yow daara ji ngay ubbi lan la wundu lan moo ko tax a jóg ndax xale yi dañ fay dajaloo di fo dañ fay dajaloo di nelaw dañ fay dajaloo di def naka sa dul noonu waaw wala déet da ngay leeral ne fii njàng ak njàngale moo ko tax a jóg te alxuraanul karim lañ fiy jàngale. loolu mooy condition bu njëkk bi il faut que mu nekk loo xamante ni nii ce sera reconnu comme étant d'utilité publique pour reprendre les termes de l'accord cadre. bi ci topp mooy les conditions de recrutement des élèves yi naka lañ leen di recruter maanaam inscription yi naka lay demee loolu tamit faaw nga leeral ko ndax inscription yi méngoo na ak les standards waaw parce que parent d'élève bi nga xamante ni nii mooy indi doomam mu war a ñëw jàng dafa am lu ko war du question que ni da ngay jël sa xale rek ñëw jox ko sëriñ daara ne ko mango xëy na boo ko gisaatee sax xamoo kañ lay doon te loolu du yoon xale boo koy indi ci école pour mu jàng alxuraanul karim yoon la yell na boo mënul def semaine bu jot nga jël benn jour ñëw ba ci sëñ daara bi xool sa doom ci yan condition la nekk sax même bu dee benn weer nga def ko ci weer bi benn yoon ci weer bi ci topp mooy le régime des études ak le personnel prévu programme bi lan la il faut que nga am programme waaw te loolu tamit sëriñ daara yi aussi war nañ cee góorgóorlu di teg programme bu leer naññ boo xamante ni nii ci la ñuy amalee seen njàngaleem alxuraan ndax plan lépp loo gis dafa am solo plan programme nga ne man kat sama njàngaleem daara fii alxuraan programme bi lii la xale bi su ñëwee ci sama daara buy door a ñëw ba bu muy am 6 mois wala buy door a ñëw ba muy am at dina tàmbalee fii waaye dinaa fexe mu yam fii waaw loolu ci conditions yi la bokk. Les programmes et les horaires prévus maanaam ci yan heure ngay jàngal xale parce que xale yoon dafa jàpp ni que dafa am heure yoo xamante ni ci lay réceptif maanaam li nga koy jàngal dina dugg ci boppam ban heure nga ko war a tàmbalee jàngal ban heure nga ko war a wax mu dem noppalu ban heure nga ko war a wax mu dem fooyi ndax foo tamit dafa bokk ci développement xale donc loolu yëpp dañ leen koy laaj. bi ci des mooy le règlement intérieur daara yi dañoo war a am règlement intérieur te bari na sëriñ daara yoo xamante ni lii may wax nii yëpp xamuñ ci dara ñoom jàpp nañ ne rek xale bi daa war a ñëw jàng heure yalwaan mu dem yalwaan heure jàng mu ñëw jàng heure nelaw mu dem nelaw donc yooyu yëpp dafa am solo. balaa may tëj chapitre boobu damay fàttali rek ni que am na constat bu ñu defoon ministère de l'éducation moo ko defoon que ni dañoo xëy benn bis rek gis ni daara yi dañoo bari lool en soi nekkut lu bon ndax fépp fu ñuy jàngale alxuraan lu baax la waaye ni ñu structurer enseignement public ci école française yi noonu la ñu war a mën a fexee ba structurer ko itamit ci école coranique yi tey fi mu toll nii boo demoon ci benn dëkk fu mel ni Mbuur ba ma dëkk quartier bu nekk benn école lay am mais mën ngaa dugg ci benn quartier
ci beneen dëkk di nga fa répertorier lu mu dee 10 wala 15 daara te loolu bu ñu fexee woon tey ba coordonner les actions fexe ba bu bëree ba bëri ñaari daara lay doon ñu boole doole yi parents d'élèves yi am benn genre collectif xool nan la ñuy def pour dimbale sëriñ daara bi même donte dañuy cotiser sax pour dimbale ko di ko jàppale mooy gën a baax voilà. waaye sëriñ daara bi tamit xam naa loolu dinaa ci ñëw ndax boo demee ci ministère de l'éducation nationale am nañ benn inspection boo xamante ni nii rôle am du dara lu dul di dem ci barab yi ñuy jàngalee alxuraanul karim di def inspection di xool ndax set na ndax xale yi seen li ñuy sol set na ndax seen njàng baax na ak yooyu donc day baax sëriñ daara bi tamit mu fexe conformé wu ci règles yooyu les règles d'hygiène et de salubrité fexe ba fa nga xamante ni xale bi fa lay ñëw pour di sàkku xam-xam mu nekk bërëb boo xamante ni du fa jële feebar xam-xam kese la fay jële voilà. waaye tamit accord cadre boobu prévoir na ay subventions yoo xamante ni dañ koy jox daara yi pour dimbale leen ci seen condition de vie et d'étude waaw donc day baax subvention yooyu ñu koy jox daara yi sëriñ daara yi di am ay subvention ay ndimbal yoo xamante ni état moo koy joxe à travers le ministère de l'éducation nationale subvention yooyu dina leen permettre ñu am ay jumtukaay di jënd ay kaamil pour xale yi di ci jàng di leen jëndal ay dàll di leen jëndal saabu di leen jëndal ay njàmpe yu ñuy sangoo loolu day tax barab bi dina gën a sell dina gën a set. donc bu ñu ñëwee ci chapitre 2e mooy ñaareelu pàcc bi les droits de l'enfant mooy àq ak yelleefu xale. wax naa sànq ne au Sénégal les droits de l'enfant sont reconnus par la constitution du 22 janvier 2001 kon lii daanaka ab baamtu rek lay doon waaye comme Cheikh Massamba dafa sàkk woon ñu amal waxtaan jëmee ko ci àq ak yelleefu xale bi nga xamante ni nii ñu ngi ci daara yi di sàkku xam-xam lan mooy seen àq ak lan mooy seen yelleef ak naka la ñuy def ba seen àq ak seen yelleef ñu respecté ko jox ko xale bi ba mu mat sëkk. donc constitution du Sénégal am na ay articles yi ma fi lim sànq wax na ci lu sore waaye tamit am na ay engagements internationaux comme la convention internationale des droits de l'enfant yoo xamante ni Sénégal bokk na ci waaw réewu àdduna bi yépp dajaloo nañ daal di fexe ba amal charte amal convention waxtaan woo xamante ni dañ cee waxtaan ba dëppoo ci ne kat lu jëm ci àq ak yelleefu xale nii lañ ci war a doxe nii lañ ci war a taxawee muy la convention internationale des droits de l'enfant. am na yi tamit la charte africaine des droits de l'homme et des peuples ci charte africaine des droits et des peuples boobu mën nañ cee lim ci àq ak yelleefu xale mooy le droit à la vie, le droit d'être soigné et d'avoir une très bonne alimentation. xale bi am na àq ak yelleef war naa mën a dund ci xel mu dal su feebaree ñu faj ko su xiifee lekk ba suur su bëggee nelaw foo xamante ne ni fu dal la loolu àqam la ak yelleefam la. am na itamit lu ñuy wax le droit à avoir une identité juridique. am na parents d'élèves yoo xamante ni nii dañuy jur seen doom duñ xalaat sax ni xale bi war naa am kayitu juddu te loolu da ngay lor xale bi da ngay gàllankoor xale bi su waree dugg école doo am kayitu juddu su waree dem ci daara ji ñu laaj ko lan ani kan mooy waajur xale bi parce que extrait bi moom mooy mandargaal juddu xale bi fan la juddoo kan mooy waajuram wu góor kan mooy waajuram wu jigéen su amul extrait boobu nag day mel ne sur le plan du droit existé wul kenn xamu ko donc xale bi su juddoo da nga ko war a wutal extrait de naissance mu am nationalité sénégalaise. am na yi tamit lu ñuy wax le droit à l'éducation boobu tamit gis nañ ko traité nañ ko sànq
le droit à la protection contre toute forme de violence, de maltraitance